putain mais ça brûle à Kaolack Fall gain route nationale bi yëpp taal nañ ko gain damn Fall nan ko waxtaanee billahul kitaab yi nan ko waxtaanee gain gars yi dañuy soog a ñëw waaw gars yi di raak fii bokk nañ ci ñi jaayante ba lu mel ni am ba réew mi soppeeku ñu yaakaar ne changement day am nañ ko waxtaanee Fall nañ ko waxtaanee soxla wuñu lii liggéey leen soxla fi mu toll nii gain dëgg la booy lii lañ am si lañuy dundal seen njaboot ci la ñuy góorgóorlu dëgg la nguur gi bëgguñ lu dul mbir yi dox mais nañ ko waxtaanee Fall nañ ko waxtaanee gain soxla wuñu lii image bi pour man jeex na Sénégal image bi pour man jeex na ci réew mi image bi pour man sam waay jeex na léegi léppay nice Fall nañ ko waxtaanee billaahi wal kitaab yi nañ ko waxtaanee j'ai le cœur meurtri li neexuma barke alxuraan foogoon naa li jeex na Fall nañ ko waxtaanee Fall nañ ko waxtaanee yaaram gaa ngi dàqanteeg coy lacrymogène di takkaat affaire yi sama xel mi instant bi fa mu delluwaat moo yéeme quoi te foogoon naa ne sa waay jeex na lii comme ay rêve ci man barke alxuraan dëgg la booy lii lañ am ci la ñuy góorgóorlu ci la ñuy yor seen njaboot waaw gaa yi tamit bëgg mu baax moo tax ñuy def ñu wax ñu digle business yi mais nañ ko waxtaanee Fall waaw ça va nañ def booy nañ def yéen si jàmm jaajëf